vote sanction am na vote affectif bu amee tam barewul Yewwi Askan Wi nag ñëw ak benn doole de contexte mooy nit ñi dañoo soxla ku leen dimbali jàkkaarloo mbër ñi Yewwi Askan Wi comprendre ko dox ci loolu wante dafa am la xew ñun ñëpp bi ñoo wax dañoo am ko xam dañu ko fàtte Soura Malick Baye Sall xam nga kan la ñu fàtte dañoo fàtte le PUR dans ces élections ñun ñëpp dañoo fàtte le PUR a joué un rôle colossal dans cette histoire-là parce que da ngeen di fàttaliku benn jamono bi Serigne Moustapha Sy waxee sunu kilifa bopp sunu baay bopp ñu ngi ko ziar bi mu waxee ne bu ko Ousmane Sonko réglé wul Khalifa Ababacar Sall réglé wu ko man danaa ko réglé looloo jur coalition bi Khalifa tegu ci Barthélemy Ousmane Sonko ñu organiser ko mu daal di nekk réalité ka am gis-gis ba sore boo xamee li PUR joué ci rôle ci élection Sénégal et ça date de yéen a ngi fàttaliku 1994 Baye Sall am na lu fi xewoon dafa am loo xam faw nit ñi ñuy xool fa sore pour comprendre li waral lenn li léegi nag Sénégal dafa nekk dëkk ba xam ñun ñëpp dañu kaa bokk benn nit moomu ko la toog la def la neex la baajee bël de teg xel nit ñi dañoo romb li mu wax moo la dëgg les électeurs ont devancé d'années-lumière ñi nga xam ne ñoo sàkku seen ay baat nan ngeen mën a comprendre ne am ministre ba toog ba mu neex la ñu ne 15 jours campagne nga wàcc yow ak say ñu dar la nag ak say dara nga wàcc kii gàddu say kii taxaw naan woy du sotti nit ñi ñu ngi ci beneen niveau. remercier vraiment pas Assane ci sànq jàngat bu am solo boo xam ne dafa échappé ñu bëri ci ñi def analyse politique ci waa PUR nga xam dañu am benn base de données politique boo xam ni kenn amu ko amul vote sanction amul gisa neneen du question dañu leen takkal ay bët mais dañu leen jox benn liberté de pensée benn liberté ci wàllu solidarité ak benn boo xamante ni bii fi kenn di xool fi la ñëpp di xool te loolu dafa am effet incontestable effet bu rëy ci résultat bi bàyyeekoo ci élection locale yi. merci Baye Assane. da nga ko yëngal nag sëriñ sa Allah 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 ya Mawlana. mbokki Sénégal ak diaspora bi asalaamaaleykum Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall yow mi bëgg istixaara jokkool ak Serigne Omar Fall yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kiy wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw naatal seen dundu téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw cangat ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna te fu mu làmm mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yow mi bëgg ku la dugal xalwa gàllaaj ndombo ba ci jaaro ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma baamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seeni njàqare jeex na